allo oui. Sénégalais yëpp a ngi toog fii di ma naan ay damay fen ak ay pièces ak kenn xamut. foo mujj. bon je suis arrivé alhamdulilah. yaa ngi sa kër mère bi wala yaa ngi sa kër yaay. maa ngi sama kër yaay nii. dem nga yóbbul mère bi otoom. waaw waay. yaa ngi sa kër yaay. sama kër yaay nii maa ngi si kenn. defal demande si live bi nga dugg. d'accord waaw. vite fait nag dañuy tëddi. réseau bi mooy loolu quoi moo doon daw xaar. waaw dugal vite fait defal demande xam naa sa compte Ousseynou nga dugg fii. ok. tuddee nga ko. oto mère bi la yoroon. ba muy dem kër yaayam. yaa ngi dégg léegi jóge na kër yaayam yóbbul na mère bi otom jël na ay bagages am actuellement mu ngi kër yaayam. lu desati dina dugg fii confirmé xanaa magum jëm bu duggee fii ne maa ngi sama kër yaay paas ma yaayam ne alhamdulilah pare naa si xanaa bu ngeen gëmatul loolu nag lu ngeen di gëmati mu def taatu neen. mais man ma ngaaka Ousseynou xam na mère bi arrangé wu ko nag gaañ xam na ni mère bi arrangé wu ko na def demande. yaa may dégg wala déggoo ma. maa ngi lay déglu. maa ngi lay déglu. affaire bi yeggut ci dof ak ngaaka affaire bi lu leer nga teg. waaw lu ñu mën a dégg nga teg. waaw. affaire bi yeggut ci ngaaka ak dof ak nangam non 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 yow lu leer nga teg mais dama ne man suma opinion laa am. ba tey neewuma du dëgg. aw ma droit wax ne du dëgg mais man suma xalaat lii la. lii mooy suma opinion moo tax ma ne la loolu dafa màndu quoi. sa xalaat daf la nax. man dam la ni man si lu leer laa toog. mën na ma nax suma xalaat la jàkkaarloog Sénégalais yi. bu ma toogloon si lu leer du ma jàkkaarloog Sénégalais yi parce que Ousseynou ba ñu waxee man ak moom ak yaayam dafa may condition sax yu ñu teg est-ce que day dem Mbuur wala leneen du caaxaan. xam nga mooy loolu. xaaral ñu xool kii wa mu dugg fii mu leeralal la ko ak lu ko si génneeg yooyu yëpp mu waxal ko boppam audio yi des nay bëri dégg nga fii mu ne moom amul amuur ci maire bi des na sax mu ne tëddut ak maire beeg des na yu bëri te mën naa ko teg lii lu leerul nag luy leer te dëgg sëñ bi sa maire bi dafa daanu moom xamu na ne bu ma ko téegalee ndar lay daal yow waxoon nga ko sax non moom xam na loolu sax yow ku dul moom sax maire bi buñ ko bëggee lijjanti ko di génn di laay bi kooku Sénégalais yi di karañ di wote ab mafit même sa gaañ lay doon dina leen jubale nga def ko non soxlawu ma jubóog moom amaluma njëriñ maire bi amaluma njëriñ amul xaalis non mais su fekkee non xaaral su fekkee non man yaa koy wax tout le temps man bu may wut damay wut intérêt man fi ma toll sama jamono ji ku ma amal njëriñ lay wut maire bi social la lu ma koy doyee man de falaa ne waaw nekkal ci moom maire bi si boppam am na ku may yónnee man maa ngi ci àndu intérêt waaw àndu intérêt maire bi am na si 2024 Sénégal dëkk Ousmane Sonko bu dëgër bii dinaa dem di ànd ak maire bi may dolli ay Kaliphone sa wéef amul foofu dara non nekkuma si yooyu kay ku may taxawal ay bëgg fa ni waaye du ab dellu si ab non man mënu ma nekk social di dugg social maire ban njëriñ la memal ay seetam yooyu muy seet mënu ma seetal lu mu mënta gis bu doon seetal la xanaa lii dina ko doon gis tey dina gis ne booy bi moytul Kaliphone bul wax ak Kaliphone dina ko gis loo mën a seetal nit ku nekk Amérique wala Angleterre nga foog ne maire bi xamul loolu xam lan nga foog ne maire bi xamul ne yow soo ñëwee danger ñëw na non xam na ba mu yégee ni démb tuddal naa ko turu doomam si la jommi yow tamit doomam bu tudd Ousmane ak doomam bi génn àdduna ak mi feebar maire bi da xam nga dama jël fauteuil yi toog ci digg këram moo xam na la sax ma daan démb ba ñuy wax affaire daa nam si man waaye Kaliphone dangaa daw Sénégal ay waxu dof ma ne ko yow ba la téegale nga xam lépp dëggal man ku ma xamul dégg mais ana Ousseynou mi nit ñëpp di xaaral ma woowaat ko la ilaha illallah maire bi mbaa sa demande yi bariwuñ su demande yi bëree du mën a def demande foog nga wàññi demande power off xam naa day toog fenn fu positionné wu Ousseynou ak sœur beeg yaayam sànq daf ko ne Ousseynou kaay wax ak Kaliphone ganaa mal lan Ousseynou xam na ni waaye yow maire bi du intérêt man wax naa ko bu ma gisoon maire bi di intérêt dama ko ne toogal si maire bi parce que nit ku ne da ngay wut intérêt maire bi cas social la est-ce que xam nga ni maire bi ay jamono daan na muuru ibaadu laaj ko waxu la loolu ibaadu
mën naa andi photom yooyu ak maa ko xam doo bàyyi nit ki xam nga maire bi Haalpulaar la may Haalpulaar léegi mu nekk su ko neexee muuru su ko neexee du mu nekk Cuballo seex bi sa réseau bi day mel ni luy daw waaw ana Ousseynou nag Ousseynou bul ñu tànnal tamit bala ñu nekkan sama yooyu xaar ma waat Ousseynou bu kiiwul rek ñun ñu teg suñu audio yi ma jël nit ñi nag ñu daal di wax sa mbër bi daanu la ñu sa baax yow kay am nga sa numéro maire bi woo ko téléphone woo sa maire bi non maire bi dina maire bi su ma ko woowee léegi dama koy sonal nga woo ko non da ngay tëj sa micro nga woo ko waaw tëjal sa micro nga woo ko ba après dinaa ko non da nga koy tëj sa micro nga woo ko nga ne ko lu muy yëg nag moom dina la Ahmed Cissé maa la doon wax léegi non def mbaa yaa ngi ci jàmm allo da nga nekk communication wala may gal sama audio yi le temps Ousseynou di ñëw bu dee da nga nekk communication ma teg audio yi yaa ngi communication ak maire bi ok waaw xam naa ni maire bay wax ak Ahmed Cissé le temps mu jox ko version am xam naa ni wax na ko booy bi lu mu ko def ak dellu na ko otom ak yooyu dina ko leeral lu leer laa leen wax léegi en attendant nañ teg audio yi le temps Ousseynou di ñëw barki yonent bi yéen ñi di wax pièce yëpp xamu leen yéen ñi di naan lii Ahmed Cissé ñëw fii ak yëpp ay pièce barki alxuraan du piège lu mel ni mi di laa leen wax du ma waxantu bu fekkee pièce la ma tëj sama compte TikTok c'est fini dootuma live si àdduna
ay yéen du ma ngaaka nag waaye yéen tamit ah fu mu ne ni Ahmed Cissé mu ngi jommeeg maire bi nga wax ak moom ah xale bi de lii la ma def gis nga Ahmed Cissé mu ngi wax ak maire bi gis nga xale bi waruloon def lii billahi loolu la koy nekk di wax nii yàlla xam na ko te xam nga mag moom it am mbaam la nag day dugg fii naan non maire bi après dina wax ak moom mais bu dee dëgg rek du joye fii dina ne dina ne maire bi de nee na ma booy bi jox na caabi oto jël na yéreem billahi barki yonent bi loolu la leen di wax bu ko waxul ma bàyyi àdduna bu dee rek dëgg lay wax barki alxuraan pare nan billahi ban TikTok laay waxee 25 000 personnes toog di ma seetaan may fen ci loolu saa waay ñun xamuñu yooyu dëgg rek rien que la vérité Cheikh bu yéexee ñun ñu eggali sunu kii parce que nee na mu ngi am fu mu toog ak yooyu waaw nañu may tuuti Ahmed Cissé rek moom it mu ñëw andil ñu lu maire bi wax nañ may Ahmed Cissé 2 minutes rek Ahmed gaawal ak maire bi nag après nga andil ñu lan la may as tuut wala mu dugg si live bi waaw